xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221G kii di Tahirou Sarr di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bu ñu dippee jël li ñu moom les nationalistes fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci élection locale yi ñu na ma daal di organiser ci réewu Sénégal ci mois de mars ci atum 2026 si li ni mel kii di Tahirou Sarr ne lu war autorité yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bopp réew mi moom mooy ñu daal di reporter élection yooyee nga xam ne moom lañu war a daal di amal ci réewu Sénégal ndax ne askanu réewu Sénégal actuellement soxlawuñ ay élection soxlawuñ ay waxtaanu politique ne askanu réewu Sénégal lenn rek lañ daal di soxla te moom mooy ku leen daal di jëlee ci situation économique bu catastrophique bi nga xam ne moom lañ daal di nekk nee nag réewu Sénégal ci ñetti at yi nga xam ne moom lañ daal di génn organiser nañ fii lu tolloog 4 élections te ne élection yooyu yépp dañoo jël ay milliards yu dul jeex yoo xam ne ci xaalisu Sénégal yi la daal di bàyyeekoo argent du contribuable daal di koy dugal ci élection yooyee te ne lu leer ba am moom mooy que ne ay élection ba tey changé guñu réewu Sénégal kii di Tahirou Sarr ne fu ñu toll autorité yu bees yu daal di nekk ci boppu réew mi ñoo war a focaliser seen bopp jëmale ko ci nuñ daal di suqalee réewu Sénégal ndax ne askan wi dañaa daal di sonn waaye ne lu mu remarqué rek moom mooy que ne ñi nga xam ne ñoom ñu autorité yu bees yu fi daal di nekk ñoom si seen wàllu bopp jubootuñu sax politiquement ñoo ngi ci ay jàppante guddeeg bëccëg jëmale ko ci ay waxu politique te ne loolee ñorul askan wi ne lu leer ba am moom mooy que ne ñoom ñëpp instant bii nii ñoo ngi waaj ay élection locale di ko déguiser élection présidentielle yi nga xam ne moom lañ na ma daal di amal ci réewu Sénégal waaye ne li ni mel war woon a nekk seen taxawaay ne ñooñee seen taxawaay majeur warul woon a doon lenn lu dul daal di fexe population réewu Sénégal daal di jóge ci situation yu métti yi nga xam ne moom la ñuy daal di dund ne nañ daal di jiital askan wi ci lépp lu ñuy daal di def buñ bëggee réewu Sénégal suqali ko ba faw. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.